asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julit yi mbokki taalibe yi ñu jiital ci nuyoo bi nag saahibul fadila xalifatul am li tarixatil muridiya xafisahullahu wa rahaahu ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko muy Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye fàttewuñ sëriñ Amdi Modou Menda toog fi toogaayu maam si Ibrahima Fall Babul Muridina. mbokk yi xam ngeen ne tey jii nag ñi ngi fii ci kër mag moom gi feggoog jumaa ji ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci rabiyu saani ci rakkaati gàmmo dëppoog le 13 novembre ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene door muy jàngat TV di fàttali yi nga xamante ni fas nañ yéene andi ko jëmale ko ci waxtaan yi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñetteelu xalifa Serigne Touba yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na yàlla dolli ridwaan ca moom discours yi nga xam ne daana ko def muy ay sermon ñu fas yéene ko ànd ak yéen di leen ko dëgtal ci jàngat TV émission boobu nag ñu ngi ci woo ñëpp ci ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew di leen xamal ne kon liñ ci jublu mooy ñëpp jariñu ndax xam na ne Sëñ Blaat géej la woon waaye géej nag moom kenn ku ci ne da ngay tàng la nga mën a attan rek moo tax ñu fas yéene jukki ci lépp loo xam ne sunu kattan may na ko ak sunu wér ñu fas yéene ko ànd ak yéen di leen ko laabire ci waxtaan yi nga xam ne def na ko lépp di ay njariñ di njariñ yoo xamante ni bi mu waxee ne sëriñ bi de fii ci Touba am na liggéey bu may liggéeyloo boo xam ne bi mu gisee ku taal ab cigarette mu ne lee bokk na ci li ma sëriñ Touba di liggéeyloo jox na ma fetal jox ma bal yu doy laaj ma rab wi nee na mu fas yéene ko yët rab wi te bal yi mu ko jox benn bal bañ cee manqué kon kooku mooy Sëñ Blaat loolu mooy sermon yi mu doon def muy waxtaan yi di laabiire nit ñi ngir ñëpp mën a jariñ ci Sëñ Touba te kenn bañ a loru mbokk yi loolu lañ leen fas yéene andil bu ngeen ñu toppee ci jàngat TV moo xam ci plateforme yëpp Facebook YouTube Instagram fépp fu mën a doon rek bu ngeen fa demee di ngeen ñu mën a am en temps réel ñu indil leen lenn ci ay jukki yoo xam dañ koy jukki ci waxtaani Sëñ Blaat yi di leen ko ànd ak yéen ngir fas yéene kenn ku ci ne man caa jariñu ba jariñe ci kon nag mbokk yi lii mooy li nga xam ne moom leen andi woon muy avant première boo xam ne di leen ko fàttali di leen jox dig daje fii ci kër mag moom gi incha allah ñu ànd kook sëñ Moustapha Diop ci caméra bi waaye son bu loo ci kaddu gi ñu di leen jox dig daje di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.